yéen dongo yi arab boo ndee baatab jënd ak jar baat bi ci ànd ak baa moom nga amoon joxe ko kon li nga yoroon mooy bi lazi huwa xayrun nga di ko jëndee nag li nga xam ne adna mu ne bi too wàcce leen misran ab dëkk ñu ne dëkk bu ngeen mën a wàcc ci dëkku Cham rek bu ngeen ba wàcce fa fay na lakum ñeen la leen ci Cham maa saaltum lépp lu ngeen laaj kon Moussa moo jël bani Israël yooyu le delloo si leen fi nga xam ne mooy Cham moo leen di Palestine de wa duribat te sa def alim ci ñoom addilatu toroxtaane wal maskanatu ak ñàkk ak miskin ci jikko la waaye du ci am wa baawo ñu dellu bi xadabin cim sànj min laay bàyyi ko ci yàlla dalika loolu bi anum ñoom kaanu nekk na ñoom yahud yakfuruuna dañ daan weddi bi ayati laay ci alquran yàlla wa yaqtuluuna daanañu rey nabiina yonente yi ñoo rey Zakariya ñoo rey Yahya ñoo yittewoo rey Isa yàlla bañ bi xeyril xaqi ci la dul dëgg dalika loolu bi ma asaw kii lu ñu moy wa kaanu nekkoon nañ yaatu doon di jégi dayo de bàyyi na loolu ina lëjine naka ñi nga xam ne mu ngi indi li nga xam ne mooy qanunul am julit yi dañ ne ñoom rek kay dem aljanna nasaraan yi ne ñoom rek la yahud yi ne ñun la ndax ñooy shaabullahi al muxtaar jaamukati xeram yi ne ñun la yàlla ne déedéet am na règle générale li ma fi indi daal mu dim njub ak gëm yàlla gëm yonente yeeg mission yi ma leen yónni ak jaamu yàlla ku ko def rek diine joo mën a askano da nga dem aljanna moo tax mu ne inna ladina naka ñi nga xam ne amanoo gëm nañ muy ñun ñi ko wootee wala dina ñi nga xam ne haadoo yahuutu nañ muy yahud yi woote loolu wa nasara ak nasaraan yi ko wootee wa saabiina ak saabiyoona yi nee nañ Hajjaaj yi nee na ay nit la woon yu doon jaamu ay malaaka ki ñu doon jàngal waxoon nañu ne ay nit la ñu woon yu doon jaamu xëram tey wattu aw faaraar ca la mag ñi aaye woon wat sa bopp bàyyi ci aw jubbu wala aw faaraar ba léegi ndax saabiyoona yi loolu lañ doon def maanaam na ku gëm na billaay ci yàlla wala yow mi te mu gëm bés alaaxiri bu daay ji mujj wa amila te mu jëf saalihan lu yiw falawum ñeen la leen ajarum seen yool en rabbim seen borom wala xafu de ragal alayhim ci ñoom wala hum den ñoom yaasunun ñuy tidde bokk na ci jinaayatu yow ba tey wa ida xas naa ba ñu jàppee misaaqum seen kóolëre wa rafaanaa ñu yëkkati fooqum seen kaw ak tóora doj wa naan juli leen xudoo jàppaleen maa ataynaakum lañ leen jox ci tawreet bi quwwa ci nekk kattan wadkuru tudd leen maa fii li ci nekk laalakum boo yéen tattaqoona ngeen ragal yàlla su ma tawalaytum ngeen dëddu min baadi dalik gannaaw loolu falaw laa fadlullahi donte ko nag ngëneel yàlla aleykum ci yéen wa rahmatu yërmandeem la kundum kon ngeen nekk min alxaasiriin ci way perte yi wala xalimtum xam ngeen lazina yahud yi nga xam ne yey te daw jéggi woon nañ dayoo bay tooñ ñi jéggi woon dayoo bay tooñ fi sabti ca yow mu sabti ja ñooña xamoon ngeen leen dañ leen ko aaye woon ne samedi pour yahud yi la dimanche dibéer pour nasaraan yi la aljuma pour julit yi la yonent bi ne antumu saabiquuna nahnu saabiquuna wa nahnu al-axiruun ñun ñoo mujj ñëw waaye ñoo jiitu ñoo njëkk seddu dañuy jël aljuma yahud yi jël samedi nasaraan yi jël dibéer ñun ñoo mujj ñëw ñoo jël bés bi ñëpp doon wut moo di aljuma ñii nag samedi la ñu amoon ñu ne samedi daal bu ci kenn nappi bu ci kenn liggéeyi bu kenn dem nañ ko jaamu yàlla yahud yi bañ ba yàgg ñu ne kii li yonent bi wax daal ñu mënuñ koo dégg ndax bu samedi ñëwee yàlla moo leen di nattu jën yi dañuy tëbb dal ci kaw kenn du ko jàpp waaye bu dimanche ñëwee buñ nappee duñ am dara mu ngi leen nattu ba xam nag ñu ne lii caaxaan la bu samedi nañ nappi waay ba ñu nappee nag yàlla alag leen soppi leen ay golo am dañuy wax ne golo yooyalee mooy golo yi ci àll bi déedéet golo kay jiitu na yooya waaye ñoom it dañu soppi ay golo masax leen moo tax Hajjaaj ne soppi golo gi sax ku xam ndax du xeetu alku rek la ñuy tuddee soppi golo fekk soppuñ leen ay golo loolu la Hajjaaj di nettali maanaam mu ne ñuñ soril yërmande yàlla rek la ñu torox ba mel ni golo ndax golo ni mu ragalee golo ni mu toroxee ci àll bi lay dëkk te dafa ragal dafa yomba tiit ci kaw garab lay fanaan ñi ma wuta fanaan ci suuf ndax ragal jaan bu yégee ci garab pax mu nekk dana dagg ay xob saañ ko door faa mën a fanaan ku ragalee noonu kay dafa alku ndax su gëmoon yàlla du ragalee ñooñu moo tax mu ne na ngeen alku ba mel ni golo ñu sore leen yërmande loolu lay wax naan
laqad alimtum xam ngeen lazina ñi nga xam ne ay te daw jéggi woon nañ dayoo bay tooñ fi minkum ci yéen fi sabti ca bésab gaaw ba faqul naa ñu wax lahum ñe leen koonoo nekk leen qiradatan di ay golo xaasiina ngeen di ñu soril yërmande yàlla fa jaalnaaha def nañ loolu nag kaaleen muy mbugal li ma bay na yedde yaa ñi ca kanam ña ko fekke woon yépp waaru ca wa maa xalfaha ak ñi ñëw ca gannaawam ñu yéemu ca bu yàlla diglee nga bañ la la cay fekk moo di mbugal wa mawidatan li waar la lil muttaqina ñeel ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla nag mu ñëw ci buñ julee ba pare ñëw ci baqara mu ñëw ci baqaratu bani israil qissa boobu moo tax ñu tuddee saar wi suratul baqara banu israila luy njëriñ ci qissa bi mooy ñu xam ne yàlla mën naa dekkal ku dee loolu rek la qissa bi bëgg a wax dafa amoon benn waay buñ naan Azra ibnu Xayluq mu nekk ak yonent yàlla Musaa gëm ko ànd ak moom di jaamu yàlla mu jëndoon benn sëll bu ndaw bàyyi ko ci àll bi ci gannaaw kër gi ne pour doomam ji bu màggee man koo jëriñoo amoon beneen waay bu naan Ilyaab ibnu Azara moom it baayam ku gëmoon yàlla la dee bàyyi ko fekk ma ngi nekk gune amit keneen kuñ naan Shamuun ibnu Naftali moom nag ku bari woon alal la waaye amul doom benn doom bu jigéen la am bu tudd Rufqata waaye nag moom Shamuun xaritu Azara la woon ñuy waxtaan mu ne ko man daal sama doom ji bëggoon naa ñu may ko sa doom ji yàlla dogal na kale moom njëkk naa faatu moom Ilyaab ibnu Azar Shamuun nag ku bari alal la amul lu may benn doom bu jigéen Nadaab ibnu Suar ibnu Naftali kon Shamuun ibnu Naftali bay taxam la moom Nadaab mu xalaat ne su bay taxam bi dee fekk kee denc na jigéenam bi alal ja day mujj taxu foofu mu ne kon balaa sëy booboo am moom day def ixtiyaal baay ji baay taxam rey ko su ko reyee bu amul ku koy doon na ku góor ci askan wi fokk day dellu si ci moom rek loolu la ko seytaane xamal mu daal di jóg rey ko ca guddi ba mu reyee Shamuun baay taxam yenu ko ba ca gannaaw këri ay nit mu teg ko taqal leen ba ñu yeewoo fekk rek jëmmi Shamuun ibnu Naftali ma nga ca weti santere ba taqaay deret moom Nadaab mi rey bay taxam nag mu daal di jóg laxasu rek jël ngànnaayam naan ko def sama baay nii danaa fayu ci moom dem ca ña dëkk foofa mu ne yéen a ko rey
ndax seen bunta kër lañ ko reyee coow la jóg ñuy bëgg a reyante ñu ne jëm ci Moussa mu àtte ñu ñëw ci yonent Yàlla Moussa bañ ko waxee Moussa ne sama borom nee na ngeen jëndaawu nag rey ko ñu ne ka yow xanaa dag ñu yejji nag ñun kilifa gu rëy gu am alal dee ci noonu te yewat ñu bëgg alal lañ doo ñu wax dara lu mooy jënd leen aw nag rey ko mu ne yàlla de loolu la ma digal su ngeen bëggee xam ku rey Chamoun daal ibnu Naftali da ngeen di jëndu nag rey ko ñu dem discuter ba yàgg ñu ne léegi ñaanal yàlla mu waxal ñu nag wi wan la Moussa ne yàlla nee na du nag wu màggat duhut wu ndaw ma ngi ci diggante bi ñu gisee ñëw ne Moussa ñaanal yàlla mu waxal ñu couleur nag wi nu mel Moussa ne leen dafa jaune mooy dafa gel mooy dafa nette woowu melokaan la am te dafa suur ba ku ko gis bég ñu dem gisee ñëw dikk ne hey Moussa mbiram nag kat lënt na ci ñun xamuñ daal nu muy mel fi ñu toll nag bu soobee yàlla boo ñu ko waxee daañ ko def Moussa ne dama ne nekkul nag woo xam ne dañ koy takk machine muy bay nekkul nag wu ñuy takk ab goj muy root ndu nag wu ñu tàggat di ko war nag wu amul benn sikkale nag day boy rek ci àll bi ñu ne ko yaa ngi door a wax dëgg gi ñu wëri ko nag bañ ko waree fekk na Azar ibnu Xayluuq bi mu jëndee nag wu ndaw yi bàyyi ko ci àll bi mayoon ko doomam bi muy dee ñaanoon na yàlla ne maa ngi dem aw ma alal nag wu ndaw wi rek laa baal sama doom yàlla ya nañ ko may mu nekk koom mu mën a jàpp gaaña fu nekk ñu wër nag wu mel noonu gisuñu ko ndeke ma ngi ci gannaaw kër kooku ñu ñëw ne ko nag wi lañ ñu waxoon mu ne leen jaayut ñu topp ko ba mu ne leen suñ ko reyee daal balal der bi ngeen koy jóor wurus ak xaalis ba mu fees looloy njëg li su ngeen ko mënul bàyyi leen sax jaayatuma ko yow di ne nangu nañ loola kon loola la baayam doon ñaan pour mu nekk koom ñeel doomam am na ko ca loola mu des nag ba ñu ko jëndee barey ko mu ne leen jël leen benn cër ci nag wi ci yàpp wi rek ngeen dóor ko niw bi dana wax ne diwa ma rey ñu ne cal geen ja la ñuy jëlat ñu naan tànk baag ala kullin bi baadiha rek la alquran wax am na benn cër buñ jël ci yàpp wi dóor ko kii niw bi tëdd mu daldi ne sama doom Naadaab ibnu Suar ibnu Naftali sama doom yi mag moo ma rey daldi diyaat rek coow la jóg ñu jàpp ko loolu luy njëriñu xissa bi mooy yàlla mën naa dekkal ku dee ndax ku dee ngi nii ñu dóor ko aw yàpp mu jóg ba wax kon ñi weddi dekki loolu la yàlla bëgg a wane beneen bi moo di ne ñépp ñi mu yónni da leen a jox ay kaawteef yoo xam ne day lottaloo kuñ yónniwul doo ko mën loolu lay nettali ne wa id qaala ba waxee Muusaa li qawmi yi ñeel nitam ña inna laa nak yàlla yaamurukum dana digal leen an tasbaxu ngeen rendi baqaratan nag xaaloo ñu ko naan attaxiduna ndax dag ñuy jàpp husuwan ñu di ku ñu yejji qaala mu ne awudu danaa muslu billaahi ci yàlla
ana koona may nekk minal jaahiliin ci way réer ya de qaala mu ne ud'u ñaanal lanaa ñeel ñu rabbaka sa borom yu bayyin mu bira lanaa ñeel ñu maa hiya lan mooy nag wi qaala mu ne innahu yàlla yaqulu day wax ne innaha nag wi baqaratun nag rek la laa faaridun moom day màggatut wala bikrun nekkul wu ndaw awaanun aji digg doomu la bayna dalika diggante mag ak ndaw de fafaaloo def leen ma tumaruna la defi digal leen ko qaalu ñu ne ud'u ñaanal lanaa ñeel rabbaka sa borom yu bayyin mu bira lanaa ñeel ñu maa lawnuha lan mooy melokaanam kulóoram de qaala wax Musaa ne innahu yàlla yaqulu day wax ne innaha nag wi baqaratu nag la safra wu de aji gel faaqi'un aji ubbeeku la lawnuha meloom faaqi'un lawnuha maanaa gu tarji ak gel la tasuru dana bégloo an naadiree ñi koy xool de qaaloo ñu ne ud'u ñaanal lanaa ñeel ñu rabbaka sa borom yu bayyin mu bira lanaa ñeel ñu maa hiya luy nag wi innal baqara naka nag wi kat tashabaha lënt na alayna ci ñun wa inna ñun insha allah bu soobee yàlla la muuta dana way jublañ de qaala mu ne innahu naka yàlla yaqulu day wax ne innaha nag wi baqaratu nag la laa dalulun nekkut woo xam ne dañ koo tàggat tusiru muy jeqi aka bay alaar de suuf sa wala tasqi duur wu ñuy takkalab goj ba muy nandal alaar sa mbay ma musallamatu lu ñu musal la la chiyata déet benn sikk ak benn xeeti ayib fiyaa di nekk ci nag wa de qaalu ñu ne ko laana léegi jiita nga wax bil haqq ci dëgg gi fa dabaxuha ñu dem jënd ko rendi ko wa ma kaadoo yafaluuna xawuñ koo def de tuuti kon duñ ko def de ndax ak jafe seen mbir de wa iz qataltum buur ne fàttaliku leen ba ngeen reye nafsan bakkan boobu fadda'aratum ngeen jiiñante ngeen xëccu ba jiiñante fiha ca bakkan ba wallahu yàlla muxrijun aji génnee la maa kuntum la ngeen nekkoon taktumuna dina bokk de xul naa ñu ne idribuhu dóor leen ko bi baadiha ca lennam kadalika nak noonu yuhyi laahu lay dundal yàlla almawta way deeye wa yurikum won leen ayati ay kawtefam laallakum boo yéen taaqiloon ngeen am xel de loolu mooy baqaratu bani israila gannaaw ga nag su maqasat topp wow na qulubukum seen xol yi min baadi dalika gannaaw loolu fay ya xolab yahud kal xijaara mu ngi mel ni ay xeer aw ashaddu wala moo gën a tar xaswatan ci wow wa inna min alxijaarati bokk na ci ay xeer lamma xeer yoo xam ne yatafajjaru day balla minu ci moom alanhaaru ay yolnde wa inna minha naka nekk na ci xeer lamma xeer yoo xam ne yatashaqaqu day xoy yashaqaqu day xotteeku fa yaxruju di génn minu ci moom almaaw ndox de wa inna minha nekk na ci xeer yi lama xeer woo xam ne yaxbitu day daanu day wàcc min xashyati laa ngi ragal yàlla wa ma laahu déet yàlla bi gaafilin di aji bàyyi ngir càggante amma ci loo xam ne taamaloon da ngeen def ko de afa tatmauna moo ndax da ngeen di yaakaar yéen yahud an yuminoo ñu gëm lakkum ñee leen yéen julit ñi ngeen yaakaar yahud yi gëm leen duñ leen gëm mukk kon nag afa tatmaun ndax da ngeen di yaakaar an yuminoo ba ñu gëmat lakum ñeel leen loolu bu leen ko yaakaar yéen julit ñi de waqat kaana nekkoon na fariqun kuré minum ci yahud ya yasmauna daanañu dégg kalaama lay wax yàlla su ma yuharrifoo nañu koy soppi min baadi ma aqalu gannaaw bu ñu ko xamee woom te ñoom yàlla mën nañu xam de wa iza laqu suñu dajee la si ñi nga xam ne amoon gëm nañ xaalu ñu ne aman naa gëm nañ wa iza xalaa su wéetee baadum leen ci ñoom ila baadin te ñenn ña xaalu ñu nga naan atuhaddisuunahum ndax da ngeen di waxtaan ak jullit ñi bi ma fataha allahu aleykum suñu demee ci jullit ñi di leen wax ne suñ téere lii nekk na ca lii nekk na ca yahud yi naan seen morom yi yéen yéen a ngi dem ci jullit ñi di leen waxal li nekk suñ téere suñ ko xamee nag ëllëg li yuhajjukum ñuy dagg seen teg yéen bii ci téere bi indi rabbikum seen borom afala taqiluuna xanaa mu leen xel awala yaalamuun ndax xamuñu ne ana laa naka yàlla yaalamu xam na maa yusruun li ñu nëbb wa maa yulinuun ak li ñu feeñal wa minhum nekk na ci ñoom yahud ummiyuun ñu mënul a bind ay illettré ngi ci laa ya'lamuuna xamuñu alkitaaba téere illaa maniya lu mooy ay nar wa in hum deen ñoom illaa yadunnuun lu mooy dañuy joort waaye amuñu leen wóor de buur ne foo de yahud yi ñoom ñi nga xam ne ñoo bind alquran ba xam ko adina jaral leen ñu di ko weddi fa waylun mbugal li ladina ñeel ñi nga xam ne yaktubuuna danañu bindal kitaaba téere ba bi aydihim seeni loxo su ma yaquluun topp ñu wax ne haada lii min indillaahi ma nga bàyyee ko fa yàlla li yashroo ñu jëndee bii cam tamanan njëg xalilan gudaa ji tuuti fa waylun mbugal lahum ñeel leen bi ma katabat ca la bind na ko aydihim seen loxo waylun mbugal lahum ñeel ma yaksibuuna li ñuy faggu ñoom
yàlla dana leen mbugal bind giñ bind téere bi dem weddi ko waaye dana leen mbugalit ci li ñu fàggu ci bàkkaar de wa qaalu ñu nga naan ñoom yahud ñun ñooy shaabullahi al-muxtaar de ñun kay lan tamassana du laal ñu naaru safara illaa ayyaman lu mooy ay fan maaduda yi di ñu lim mooy fan yi ñu doon jaamu yëkk wa rek waaye lu mooy loolu kenn duñu yóbbu safara de qul tontul ne attaxatum ndax jàppoon ngeen aadan kóolëre indalaay fa yàlla ne loolu rek ngeen di mos ci safara bu fekkoon loolu amoon na falan yuxlifa du wutee laaw yàlla ado dalam de am taquluun wala ngeen di wax rek ala laay waral yàlla maa la taalamu lu ngeen xamute loolu am de balaa kay da ngeen dem safara ndax man ka saba képp ku fàggu na sa yaatan ñaawteef wa axaatat léem bii ci moom xatiyatu ay ñaawteefam fa ulaayika ñooy ñu asaabu naar ñooy boromi safara hum ñoom xaaliduna way sax lañ fiyaa ci safara de wala dina ñi nga xam ne amonoo gëm nañ wa amiloo ñu jëf asaliyaati farateeg naafila yi ulaayika ñooñu ashaabul janna ñooy boromi aljanna hum ñoom xaaliduna way sax lañu ak beelu fiyaa ci aljanna de wa ida qadna jàngatal ba ñu jàppee ci yahud ya ñoom seen bu xalafaat yi dafa bari jàppal waa jàngatal ak ñoom ba ñu jàppee misaaqa bani israila kóolëre ak bani israil ñu waxoon leneen la taabuduun bu leen jaamu ilallah lu ma yàlla wa ihsaanan na ngeen def njëkk bil waalidayni ñaari way jur ya wa dil qurba ak boromi jege ñaale wal yataama ak jirim yi wal masakin ak miskin yi wa qulu wax leen li naas ñeel ni ñu xusnan njëkk wa aqimoo taxawal leen salaatu julli waatoo joxe leen zakata zaka suma tawalaytum ngeen dëddu illa qalilan lu may lu tuuti minkum ci yéen wa antum te mbirum yéen mu'riduna way joxe ngeen gannaaw way dëddu ngeen de way daxat naa bokk na ci seen i muxaalafaat ba tey li muy wax si ba ñu jàppee misaaqakum seen kóolëre ne yéen yahud laa tusrikuuna bu leen tuur dimaakum seen i deret wala tuxrijuuna bu leen génnee anfusakum seen bopp min diyaarikum seen kër ndax boo xeexee nit génnee ko këram yiwit génne nga sa bopp ndax keneen day ñëw xeex la génne la de suma aqaratum ngeen saxal loolu wa antum tamirum yéen tashhaduun yéen a ngi seede loolu de suma antum topp yéen xawlaay ñii taqtuluna ñii yóninta taqtuluna rey ngeen leen wala taqtuluna yéen a ngi rey anfusakum seen bopp ndax ku rey kenn yaa rey sa bopp ndax keneen day ñëw fayu ci yow rey la wa tuxrijoona ngeen di génne fariqan kuré minkum ci yéen min diyaarim seen kër ya tadaaharoon yéen a ngi manifesté alim ci ñoom bilitmi ci def bàkkaar yéen a ngi koy manifesté mooy yéen a ngi koy feeñal di ko génnee wala udwaani ak noonee wa in yaatuukum ndem dikkal na leen usaara ay jarjar mooy ñu jàpp ci xare te ñuy yéefér dañ ne woon na ngeen leen rey waaye yéen tufaadoom ngeen ba ngeen dem jot leen delloo si leen woote loolu muharramun lu ñu xaraamal la aleykum ci yéen ca tawraat ixraajum seen ak génnee afa tuminuuna moo ndax da ngeen di gëm bi baadil kitaabi lenn ci téere bi wa takfuru na ngeen weddi bi baadin ci lenn li fa ma jazaaw man nekkul payak kii def man yafalu kuy def daalika loolu minkum ci yéen illa xisyun lu mooy toroxtaane fil xayaati ci dund bi duniya bu daa ji jege te mooy àddina wa yawmal qiyaama nag yuradduuna des da delloo leen ila ashadil adab jëm ci gën jaa sori ci mbugal wa ma laahu déet yàlla bi gaafilin di aji bayi amma ci li nga xam ne taamaluun da ngeen def ko ulaayika ñooña la si ne ñooy ñi nga xam ne ishtaraw jënd nañu la xayaata dund ba adduniya bi ci àddina bi laaxira falaa yuxafafu deebu aya falaanum ci ñoom ala adabu mbugal wala hum déet ñoom yunsaruna defi tere leen walis mbugalam yàlla ma de wala qad aatayna joxoon nañ Musa al kitaaba téere ba wa qafayna ñu tofal min baadi yi ci gannaawam bi rusuli ci ay yonent wa aatayna joxoon nañ Isa ibnu Maryam al bayinaat ay kawtef yu bir waaye yeddanaaw dëgëral nañ ko bi ruuxil qudusi ci Jibril léegi nag afa kullama jaakum ndax mën nañ bépp bu dikkalee leen rasulun yonent bi ma ci kawtef boo xam ne la tahwa gërëmu ko wala bëggu ko anfusukum seen bakkan rek istakbartum ngeen rëy ba weddi ko fa fariqan benn kuré ba ci yonente yi kadabtum weddi ngeen leen comme Moussa wa fariqan benn kuré ba taqtuluuna rey ngeen leen muy Zakariya ak Yahya wa qaalu ñu nga naan qulubuna suñ xol yi xulfun muraaye ci nekk yàlla baal ñu rek waay suñ xol dafa muuru bal lu fi nekk laanahumullah soril na leen bur bi yërmande bi kufrihim ngir seen kéefér fa qalilan gëm yàlla gu néew maa yuminuuna mooy seen a gëm de wala maa jaahum ba dikkale leen kitaabun téere min indi laay bàyyee ko yàlla musaddiqun muy aji dëggal li ma maahum téere bi nekk ci ñoom te mooy tawraat wa kaano nekkoon nañ
yastaftiuna daan sàkkoo ubbeekoo ubbeelu min qablu ci jëkk téere bii nga xam ne balaa moo ñëw daa ngeen sàkkoo ubbeeku loo di laaj bañ leen di waxal téere bii mu ñëw tey nag ngeen di ko weddi alali nit ñi nga xam ne kafaro weddi nañ daa ngeen dem ci yéefar yi naan leen am na yonent buy ñëw ci arab yi nangam ak nangam la tey nag mu ñëw falamaa jaawam ba dikkale leen maa arafoo la ngeen xamoon maa arafoo la ñoom xamoon nañu ko kafaroo bii ñu weddi ko fa laanatullah sori lak buri yërmande alal kaafiriin na nekk ci yéefar ya de bii dama sharaw bon na lu ñuy jënde bii ci man fu sum seen bakkan li ñuy jaayee seen bopp day lu bon la mooy lan an yakfuru mooy ñu weddi bi ma anzalallaahu ci la wàcce na ko yàlla baxyan ngir réer an yunazila wala ngir bew wala boog baxyan ngir añaane lan an yunazila laahu di wàcce yàlla min fadli ci téeréem ak yonentam ak ngëneelam ala man yasha ci ku ko neex min ibaadi ci jaamu fa baawu ñu dellu bi xadabin cim sànja ala xadabin ànd akam sànja walil kaafiriin ñel ne yéefar yi adabun bëggal moo xam ne muhiinun aji doyadal la mu leen de wa ida qiila nde waxee ne lu ñee leen aminoo gëm leen bi ma anzalallahu ci la wàcce na ko yàlla qaaloo ñu ne nu'minu ñun dañuy gëm bi ma unzila ci la wàcce na ko alayna ci ñun wa yakfuruuna ñuy weddi bi ma warawu ci li nekk ci gannaawam woote loolu alaqu mooy dëgg musaddiqan muy aji dëggal li ma maahum la nekk ci ñoom la nekk ak ñoom te mooy téere bi ñu yore qul waxal ne fa lima lu tax taqtuluuna ngeen di rey ambiya la yonente yàlla yi min qablu ci jëkk in kuntum ndem nekkoon ngeen mu'mine di way gëm yàlla su fekkee gëmoon ngeen téere ya bii ngeen weddi lu tax ña nekkoon ca diine jooja ngeen rey leen yéen kay wala qad jaakum dikkaloon ne leen Musaa bil bayyinaati ak lay yoo xam ne yu bir la su ma taxatum ngeen jàpp alayhi la yëkka wa di ko jaamu min baadi gannaaw bu mu seetee téere ba ca toori Sinaay wa antum te mbirum yéen zaalimoona way tooñ ngeen de wa idaa axadnaa jàngatal bañ jàppee misaaqakum seen kóolëre wa rafaanaa ñu yëkkati fawqakum seen kaw tuura doj wa xudoo jàppaleen ma ataynaakum li nga xam ne moom lañ leen indil bi quwwatin ci kattan wasma'u dégg leen qaaloo ñu ne saminaa dégg nañ yàlla waaye wa asaynaa mooy nañ wa ushriboo jaxaseef fi quluubihim seen xol yi ijla sopp gi ñu sopp yëkk wi di ko jaamu bi ko réem ngir seen kéefër gi xul waxal ne bii sama yamurukum bon na li leen di digal imaanukum seen gëm yàlla bi ci loolu in ko nekk ngeen mu'miniin di way gëm yàlla de xul waxal ne in kaanat bu nekkee lakum ñeel leen daara kër ga ak daaru kër ga alaaxiratu guddaay ji mujj muy àllaaxira bu fekkee yéen da wax ngeen ne yéen yahud yéenay shaabullahi almuxtaar ngeen ne àllaaxira yéen rek yéen a ko moom kon in kaana lakumu daarul axiratu indallahi xaalisatan mu jagoo leen min dooni naasi ci lu dul nit ñi fekkee loolu dëgg la kon fa tamannaw na ngeen mébét almawta dee ndax ku mu wóor ne àllaaxira yaa ko moom jarul ngay nekk coono yi àddina yi mébét leen dee rek ngeen ñëw in kuntum nekk ngeen sadiqin di way dëggu waaye loolu dëggul moo taxit buur ne walan yatamannawhu duñ ko mébét abadan cay bi ma qaddamat xam nañ la liggéey na ko la jiital na ko ay dem seen loxo wallahu yàlla alimun aji xam la bi zalimina ci way tooñ yi wala tajidannahum da nga fekk ñoom yahud arasa naasi ñu nekk gën jaa xéer ci nit ñi ala hayatin ci dundu àddina wa min alladina ak ñi nga xam ne ashraku ñooy bokkaale ak yàlla ñoom it ñu xër ci dund lañ ndaa yawaddu dana mébét aadum kenn ci ñoom an yu amara buñ ko dundaloon alfa sanatin junney at te war naa xam ne bu dundoon junney at it wa maa wadeen moom bi muzazi mu di ko ñu soril min al azabi ci mbugal bu dee an yu amara bu fekkoon dund na wallahu yàlla basirun aji xam la bi maa yaamaluun ci leen nañu def ko de xul waxal ne solo nañ ñaa Abdullah ibnu Suriya mu ngi bokkoon ci fóode yahud yu mag yi Abdullah ibnu Suriya def na yonent bi kan mooy wàccee ci yow waxyu gi mu ne ko xanaa Jibril mu ne dootun la gëm ndax kooku sunu noon la xeet wuñ bugal Jibril moo leen bugal soo waxoon keneen dey waaye kooku sunu noon la Jibril kay al azabu wal xasfu wa dimaaru rek lay indi bu doon Mikaayil sax mooy indi jàmm ak naataange
yàlla ne yonent bi qul waxal ne man kaana ku nekk na àddawan di noon li jibril ñeel jibril moo tey fa innahu jibril kay nazzalahu moo ko wàcce ala qalbika sa xol bi idnillahi ci ndigalal yàlla musaddiqan téere la boo xam ne day dëggal li ma bayna yadihi la ko jiitu woon wa hudan njub la wa bushra mbég la lil muminina ñeel ñi gëm yàlla man kaana ku nekk na àdduwan di noon lillaahi ñeel yàlla wa malaikatihi ak malaaka yi wa rusulihi ak yonente yi wa jibril ak mikaal fa inna laa nak yàlla àdduwun yàlla dana fay ak noonee lil kafirin ñeel yéefar yi ndax yàlla moom du fi toog di nekkam noon waaye da la koy fay rek bokk na ci seeni bon bon Abdullah ibnu Abbas dafay nettali ne Abdullah ibnu Suriya def na yonent bi dag ñoo indi lu dara luñ xam lu bees rek nga fi indi bala yàlla joxoon ay kawtéef ak i kéemaan kon ñu topp la buur ne wala qad anzalnaa wàcce woon nañu ilayka jëm ci yow ayatin ay kawtéef bayinaatin yu bir wa maa yakfuru du weddi bihaa ci ñoom ilal fasiquun lu mooy ñi gën a topp de léegi nag awa kullama ahadu ndax mën nañ bépp buñ wóolorante aadan kóolore nabasoo sànni ko fariqun kuré menum ci yahud ballu fi nekk ak turum gën njëbëri seen laa yoo mi ne duñu gëm de wala maa jaawum ba dikkale leen rasulun yonent mi neen di laay bàyyee ko ci yàlla musaddiq boo xam ne aji dëggal la li ma maawum li ànd ak ñoom tawreet ba ñu yoree ab yonent ñëw na andi téere buy dëggal loola terewut nabasa sànni na fariqun kuré mi ne leen ci ñi nga xam ne oto joxe ne leen alkitaaba téere ba sànni nañ kitaaballahi téere bi yàlla bi wara a dóorim seen gannaaw yi gannaaw kaanoom daanaka ñoom laa yàlla mën a xamuñu de wattabau topp nañ nag bi ñu weddee alquran ana lan la ñu topp ak njabar la ñu gëm njabar gu mel ni ga daan am ca jamonoy Suleymaan te ak njabar xeet la ci kéefër as-sihru maanaawul kufru loolu moo tax yonent bi yàlla ne wala yuflihu as-saahiru haysu ataa ab jabar fu mën a jaar du texe ñoom nag bay nañu alquran waraa duhurim kaanum laa yaalamuun wattabau ma tatlu shayatin li cheytaane yi di jox buxaaba yi rek la ñu topp te loolu mosoon na am ala mulki Suleymaan jamono ba Suleymaan nekkee buur ak yonent mu mel ni da nga ne ko xanaa Suleymaan da doon njabar boog ndax am na ñu ne yetu Suleymaan li ci nekkoon njabar gi buur ne wa ma kafara masula njabar Suleymaanu wa ma kafara ay wa ma sahara ay kafara ay sahara mutaradifat la walakin waaye cheytaani yi kafaru ñoom ñoo weddi woon ba ni njabar yuallimoona ñu doon xamal naa si ni ñu sahara njabar ga lool cheytaani ñoo ko fi indi ndaxam wa ma ak la nga xam ne unzila wàcceef na ko ala malakayni ci ñaari góor yu teddee ba mel ni ay malaka wala malikayni ci njàngam ñeneen ña muy ñaari buur ya ña dëkkoon ca Babil muy Haaroot ak Maaroota ñaari ni lañoon ñu baax ñu dëkkoon ca Babil ñoom dañu amoon xam-xam di xamal nit ñi diine waaye léeg-léeg ñu xamal la njabar itam pour bu la ci kenn mën a nax ndax lépp loo xas xam lu kenn du la ci mën a nax waaye bu ñu la koy xamal nag ba agsi ci njabar gi dañ ne lii nag moom bu ko topp baaxut itam bu ci defu safaan moo tax mu ne wa maa yuallimaani ma suñoo xamal min ahadin kenn xataa yaquula lu mooy ñu wax ko ne innama nahnu naka liñ lay wa xamal nii lii fitnatun fitna la naka nun fitnatun fitna lañ fala takfur bu ci jaar bay weddi fa yataallamuuna waaye terewul ñoom ña ngay xamlu minhumaa ci Haaroota ak Maaroota maa yufarriquun njabar gu ñuy teqalee bi yeeg moom baynal mar'i diggante nit wa zawji yeeg jabaram wa maa hum teen ñoom bi daarriina ñu di way lor bii ca min ahadin kenn ilaa bi idnillah lu may ci ndigalal yàlla wa yata'allamuuna ñu ngi xam lu maa yadurruhum lu leen di lor wala yanfa'uhum te du leen jëriñ wala qad alimu xam nañ liman ishtaraw kii jënd ak njabar di ci joxe alalam maa la woo ñeel ko fi laaxira min xalaaqin benn cër àddina moom
xaw ma lum koy jëriñ waaye àllaaxira du fa am benn cër wala bii sa bon na ma sharaw bii li ñuy jëndee anfusahum seen bopp law kaanu ya'lamuuna bu ñu xamoon wala waa annahum donte naka ñoom amanoo gëm nañ wa taqaw ñu ragal yàlla la masuubatun ab yool bu ñu leen di fay min indillaahi bàyyee ko fa yàlla xayrun moo gën law kaanu ya'lamuun suñu xamoon loolu de yaa ayyuha alladina amanu e yéen gaa ñi gëm alquran laa taqulu bu leen wax raina loolu lu ko tax a wàcc yahud yi ñoo daan déglu julit ñi bu alquran wàccee mokkalaguñ ko beneen aaya ñëw ñu ñëw na yonent bi raina maanaam muñal ñu xaaral ba lii mokk ñu ne am nañu fu ñu jaar nag ba xas ko ndax baatab ra'i day tekki ñaari ŋàññe ci arab dana tekki góor gu kanamam jóg lool ba xëjut ci tubayam dana tekki nit ku téye ba ñàkkam xelam ñu ne kon nag comme ñu ngi ko naan raina ñu nit fu ñu gis yéen bi nekk raina maanaam suñu dof bi yàlla nag ne leen expression boobu bàyyi leen ko jël leen beneen baat boo xam ne amul ay homonyme amul ay synonyme amuli turandoor amuli dàkkante niroowut ak kenn mooy na ngeen jël unzurna muñal ñu kooku kenn mënu koo firi leneen te ngeen bàyyi raina loolu lay wax ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi nga am alquran laa taqulu bu leen waxatee raina wa qulu wax leen ne undurna muñal ñu wasma'u dégg leen walil kafirina ñeel na yëfër yi koy wax adawun mbugal alimu daa ji métti de maaye waddu du mébét li jëne ñi nga xam ne kafaru weddi nañ min al kitaabi ñoo yëpp téere walal mushrikin du caageen yëfër yi ani nazala wàcce aleykum ci yéen min xayrin ci wiiw min rabbikum bàyyee ko seen borom wallahu yàlla yaxtasu dina jagoo bi rahmati yërmande man yashaa ku ko neex wallahu yàlla dul fadli mooy borom ngëneel alazim bu daay ji màgg de mu ñëw ci nasxu muy folli ulamaawu tafsir ñaari xaaj lañ am na ñu ne nasxu amut ci alquran folli wuñ ci dara lépp lu ci nekk rek da cee nekkoon loolu mufassiroon yu mujj yi loolu lañ demee ñu ne luñ folli nekku ci lépp am njëriñ harfu zaid nekku ci lépp am njëriñ bokk na ci ñooñu Cheikh Sharawi rahmatullahi alayhi daaw rek la dee nee na zaid amu ci ba ulamaawu tafsir ni laa oqsimu laa ji zaid la Sharawi ne déedéet laa déedéet oqsimu danaa géñ ñu ne zaid la mu ne déedéet du zaid waxal rek laa oqsimu du ma géñ mu ne loolu arab da koy waxee làkk yépp koy waxee wolof dana ne du ma ci wax sax wax la wax nga ci mu ne loolu rek la léegi nag dafa am ci téere bi lu ñu folli bind bi kenn jàngatu ko waaye dañ koy attewoo lu mel ni ñu sangewu bu ñu njaaloo ñu rey leen mu ngi woon ci soratu nuur bindoon nañ ko folli nañ ko kenn bindatu ko atte baa ngi fi des am na loo xam ne mbind maa ngi fii ñu di ko jàng te kenn dootu ko attewoo loolu mooy lu mel ni bala ayatul jihaad wàcc lu mel ni laa ikraha fi diin diine kenn du ci force kenn kum neex ñëwal kum neex bañal waaye bu leen jihaar ak kenn bi ayatul jihaad yi ñëwee yooyu ñu ngi koy jàng dafa folleeku loolaa ngi mel ni aaya ji nga xam ne dafa wax ne góor jigéen nañ ko rey jàngatun ko waaye ñu ngi koy attee jàngoo nañ ci suratu nuur a cheikhu wa cheikhatu
in zanaya rujimal battata door a wax azaniyatu wa zani fajlidu kenn jàngatu ko te ñu ngi koy àtte naka noonu alquran ak ñu indil ci kanam dëgëral ñi wax ne folli wuñ ci dara ñu ne bi yàlla waxee ne wala zaniyaati yaaniha minkum faazuhuma ñu ne loolu mooy góor ak góor bu ngeen leen jàppee rey leen yonent bi ne faqtulul faa'ila wal maf'uula ni ko Malik indee ci Muwatta ñu ne mooy wala zaniyaati yaaniha minkum ñu ne waaye jigéen ak jigéen it ma ngi ci alquran wallaati yaatina alfahisha ñu ne loolu mustahaqa la mooy jigéen ak jigéen buy góor ak góor nag mooy azaniyatu wa zani wa ala kullin bu ci wax amee ak werante it yàlla moom leeral ne su ma follee aaya ba jàngatun ko wala nu koy jàngate kenn atte wootu ko ndax bi yàlla ne yusikumullahu fi awlaadikum wasiya boobu bi ayatul mawaris ñëwee yonent bi dana la wasiyati li waarisin kuy doon na kenn du ko jox wasiya waaye bind baa nga fa des ñu folli atte bi yàlla ne ak lu mën a xew yéefar yi dox naan wàcc aaya ba yàgg ñu ne folli nañ ko wàcce beneen ba yàgg ñu ne folli nañ ko lii lan la bu doon waxu yàlla du mel nii